Ousmane Sonko démb ci kàddoom ci Mbacké dara la bàyyilul président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom président assemblée nationale jàpp na ni yoon wu ñu jëloon ci njëlbeen da caa tegg ko tegget ci yeneen wàll it mu ngi arto daaneel gouvernement bi bu fekkee ñu ngi wéy ci yoon wi nu jël bees mu ne jëm ci wàllu delloo buum ca boy boy ga ci ñàkk doxale gi ñeel wàllu contrat yi yeneen Ousmane Sonko ak Pam Mbaye Diaw. kii nekk palais talul Sénégal de waaw ban président de la République ci réew moo xam ne bor baa ngi takkarnaase ba mënoo koo fay amoo programme ak FMI nawet baa ngi nii kenn xamul du muy demee secteur socio yëpp ngi yëngatu yow amoo benn jot dul xëy su bëggoon jot di convoquer ay nit palais naan da ngay taxawal parti politique moo tax yërëm naa sénégalais yi de solution du gaaw de parce que talul yittey sénégalais yi nun dinañu taxaw jàkkaarloog moom ci loolu barki démb premier ministre Al Aminou Lo mu dem lañ fa liggéeyoon yëpp ci renégociation nee na loolu yëpp da ciy génn ba mu set wicc loolu nag maa ngi koy wax fii bu ñu jëlee yoon boobu ñu def leen motion de censure bu ñu jëlee yoon boobu ñu daaneel gouvernement bi tey jot naa benn proposition de loi Guy Marius Sagna jot naa yeneen ñetti proposition de loi yoo lan moo ne ci proposition de loi yooyu mooy désormais balaa nit di xaatim ñu ne joxe nañ benn bloc pétrole Sénégal da nga koy yóbbu assemblée député yi approuvé ko ba pare ay milliards yoo demee jënd ay maire boo demee jënd PCA yàlla xam na ni Bassirou Diomaye ëpp ñu ful la Diomaye dafa toog 10 ans ñu ne ci parti bi Ndakaaru laa ko bàyyoon mu toog est-ce que mos ngeen ma gis ma ñëw Touba mu topp ma su amee de benn yoon la du Touba du Tivaouane du Ndiassane du feneen moom bi mu nekkee président la doog a ñëw fii ëpp ñu ful la ñoo ko ëppale ci réew mi téeméeri yoon te ñoo yor assemblée nationale. xibaar bi jëm ci ñëwuk président Sall ci Sénégal fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sulet média yu bari nga koy wax boobaak léegi jàngatkat bi ci wàllu politique nag di Mamadou Wan Mawo moom dafa jàpp ne lu jëm ci wàllum njàngat dafa mel ni njiitu réew mi ci boppam président Faye soppi na doxalin jëm ci candidature bu Macky Sall ci secrétariat général ONU bi ci des dafay dëggal assumer ak dogoom ak Ousmane Sonko Mamadou Wan Mawo ak Amadou Sabax Ba. Diomaye bi nga xam ne moom bu ko taxoon nekk président wàcc na yoon boobu xam nga boobu wàcc na ko parce que Macky Sall amul benn poursuite contre lui mën na ñëw Sénégal waxtu bu ko neexee mais suñu ñëwee dans le cadre ñu ne campagne pour secrétaire général des Nations Unies Sénégal joxoon na déjà position gouvernement nag mënul di joxe di xawaat ñaari position mënul am mun na am mais soo ko analyser ci en science politique wolof yaay neneen yëngal ko yëngal pour doole. da nga jàpp ne li acte politique la boo xam ne da koo def gannaaw ba digganteem ak Ousmane Sonko ñagase. loolu la te loolu lu muy misaal mooy problème yi am diggante bi gën na tax ñu dégg ñi nga xam ne ñuy wax président acte yu muy jël temps yëpp ci jamono ji ñu toll bi acte bu muy jël mooy cegewaat ñoom Macky Sall cegewaat ay parti xëy na loolu waaw secrétaire général Nations Unies non am na aussi une plus politique dañ marché muusante danaa la soutenir mais man tam maa ngi nekk ci xalaatu taxawal sama parti te ñu ñëw jàppale ma loolu yëpp mën nañ ko gis ci analyse. lu jëm ci ngan ak président Macky Sall gi nag waa APR ñoom ba fii amuñ te responsable bu yëy yàbbi ndax dañoo jàpp ni dafa gunu communication officielle maanaam parti bi taxaw ne nii la ak na le ñeel googeeg ngan fii Sénégal juróom-ñetti waxtu tegal fukki minute ak benn. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. ku mooy wul ci grève liggéeykat yi Sénégal lañ jëm ak dog-dogu courant jamonoy tàngoor wi ñu ne li ko waral mooy liggéeykat yi jaaree ko ci convergence syndicale des travailleurs bu Sénélec ñoo yëglu ndax dañoo bëgg téeméer yooyu jël fukk yee ci wàllu bénéfice yi kër gi at mu ca ne yooyu syndicaliste nag di arto indi cooxe ci wàllu njoxem courant gi bu fekkee ni saafara amul njiital mbootaayu syndicat bi Mouhamed Habib Aïdara ñu teewlu ko Amadou Sabax Ba. li xew mooy Sénélec dañu liggéey ba at mi jeex ñu am benn bénéfice te nguur gi fi jógee en 2020 dafa waxoon ne soo leen liggéeyee ba at mi jeex bu ngeen amee bénéfice dinañ leen ci def dàmpaay bu tolloog 10% mooy motivation donc nguur gi fi jóge fay na ko en 2020 2021 2022 ba 2023 2024 nguur gu bees gi bi mu ñëwee daaw fay nañu ndàmpaay boobu ren tamit ñu liggéey ba am bénéfice bu toll ci fanweeri milliards ak juróom-benn ñu war ñu cee fay suñu 10% ñoom ñu ne duñu ko fay ñu ne nag avantage ak yi moom du lu ñuy delloo gannaaw yéem nañu waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga bañ nañu ñun li ñu yoon jox sur le plan syndical moom mooy xeex dinañ xeex bi. xeex bi mooy lan. waaw mooy d'abord ñu ngi yëglu dañu def benn plan d'action pacifique boo xam ne def nañ benn déclaration pour informer alerter ci altine gi Sénélec gi yëpp bureau Sénélec boo dem di nga fa gis liggéeykat bu nekk mu takk brassard rouge moo door boobu nag du dara lu dul grève la ñu jëm bu ñu dugalee suñu préavis de grève te nguur gi def
deful dara bu boobaa nag sénégalais yi dañ xam ne bu boobaa ñun yëglu woon nañu. grève boobu ngeen di jëm ci jamonoy tàngoor googu moom mbaa bàyyi ngeen ci xel. bàyyi nañ ci xel kay waaye président de la république moo ci war a gën a bàyyi xel moom mi nga xam ne moom bëgg a foqati suñu àq ak suñu yelleef moom mu ngi toog ci biir paleem ay climatiseur am di ko ub du yëg dara mais moom moo war a bàyyi xel sénégalais yi bu fekkee ne xoolul sénégalais yi ci loolu ñun duñu xool ci sénégalais yi ci loolu parce que ñun tamit lii suñu àq ak suñu yelleef la. kon daal sénégalais yi nañu waaj ay sondeel ak lu ni mel. bu ñu yeboo ñu jéem a fagaru xam ne ku ci doon ndugg mu bëri di ko denc sa congélateur tamit boo duggee mën naa yàqu ku ci doon toog tamit di taal sa climatiseur boo yeboo wut lee fay te nga wut lampe tempête te xam ne bu ñu moytuwulee su fekkee ne nguur gi daal dafa taxaw ne du ñu jox suñu lii ñu moom bu boobaa ñun wax dëgg yàlla dinañ def suñu mënin te lépp lu ñuy def dañ koy def dans la légalité et dans les procédures juridiques. artub yooyu liggéeykat Senelec a waral ASCOSEN ñaareelu njiit ba El Hadj Mohamed Cissé di sàkku ci ñaari wàll yëpp muy état bi di ñoom liggéeykatu Senelec ay waxtaan ngir a gindiku ndax jàpp nañ ni daal safaano moom du doon lu baax ci aji jëfandikoo yi Mohamed Cissé ñu teewlu ko ak ndongo ñaan rek ndax biñ ko déggee am nañ ci njàqare trop ndax période bi muy tombe la tàng na trop donc ñu ñaan ñaari parti ñu seet li nga xam ne moo mën a nekk ñu def ko li mënta nekk ñu xool kañ lañ koy def heureusement port de brassard rouge la ñu waxagum waaye bu ñu yegg ci mu grève ndax ñun kat suñu contrat mooy ñu jox ñu courant bu doy courant bu am qualité mucc dog-dog comme ñun suñu part de responsabilité remplir nañ ko bu baax a baax waruñu subir les conséquences c'est pourquoi ñu demander à ce que ñu xam déjà informé wu ci l'évolution des discussions te buñ ci mën a intervenir sax ñu intervenir ba nga xam ne grève bi fa yegg. ñu waxtaanee la woon ca mondial ba ñeel équipe nationale football bu Sénégal ak i dirigeant leeral li secrétaire général fédération bi Abdoulaye Sow démb ci ak sunuy naatangooy rajo télévision bu Sénégal wax na fa ci wàllu contrat Pape Thiaw nangu ni ay yeexite ak sooxe am na ci wàllu administration ngir signé gi ñeel boobu contrat waraloon sax sélectionneur bi ci boppam doon fippu jamono yi bi ñu dëgmalee match Sénégal Norvège ci yeneen wàllu Abdoulaye Seydou Sow di ñaawlu rek li Pape Sow ginnaaw si doon mujj négocier direct ak gouvernement bi Abdoulaye Seydou Sow ñu teewlu kook Oumar Nying RTS. La question du contrat de l'entraîneur ne relève pas exclusivement de la fédération sénégalaise. waxi contrat bu entraîneur bi du waa fédération côte la soxal ndax état bu Sénégal moom moo koy fay ci loolee fédération bi ñu dellusee ci coupe d'Afrique bi ci la door ay waxtaan ak ministre des sports bi nga xam ne moo fi nekkoon Khady Diène Gaye moom moo jëloon ay engagement dina yokk salaire bu entraîneur bi ñaata ak tolluwaay bi loolu nag ñun xamuñu ko woon mais li ci am solo bindaatoon nañ ko lettre waaye 26 février 2026 président bu fédération ci boppam moom moo jël benn projet de contrat jox ko ki nga xam ne mooy entraîneur bi amoon na intervention benn député de la république ngir loolee ñu mën koo def ci nu mu gën a gaawee muy rëq-rëq woo xam ne tamit am na lu mu def ci organisation coupe du monde bi ñu bindee woon ministre bi yoroon wàllum tàggat yaram tontu woon nañu wax ñu ne salaire u Pape Thiaw bi nañ ko tollooleek salaire bu mujj bi nga xam ne moom la Aliou Cissé doon jot waaye Pape Thiaw nag ci loolee la àndul woon ba tax sax mu boole ci ay avocat am ci mbir mi ndax bëggul woon loolu ci lu soxal premier ak ay indemnité spéciale la mu ca bëggoon moom Pape Thiaw loolu fédération bi mënu ko moo taxoon faw ñu delluwaat ci état bi xool ba xam ànd na ci wala déet te loolee moo xawoon a jëlug diir bari na ci xibaar yu wérul yu ci am man mii di wax ak yow mbetteel laa am bi ma yégee ne Pape Thiaw nee na du ànd ak gaynde yi dugg ci avion bi te amul contrat moo ne de ci biir waxtaan yi mosul woon wax ne dina boycotté maanaam du dem lii dëgg nag mooy ci coupe du monde bi balaa ñoo dajeek Norvège amoon nay problème ci noonee nag la fédération bi commencé ñàkk gëddëm ci kanamu entraîneur bi moo tax sax ma ne amul benn faute woo xam ne mën nañ koo teg ci ndoddu secrétaire général bu fédération bi li ci am kay mooy dégg naa ci ay félicitations yu bëri yoo xam ne jóge na ci membre comité exécutif bi jëm ci man naam sax amoon naa ci tuuti responsabilité tuumal yooyu yëpp nag boobu rek ma ci xaw a metti mooy liñ doon wax soirée yi nga xam ne mi ngi am foofu te kenn mënul wax ne gis na ma ci loolee ñuy wax moo tax bi ma déggee ñu naan président bu fédération bi ak secrétaire général bi dañoo demoon ci ay soirée arrosée metti woon na ma lool te moo gën a ñaaw sax saaga woo xam ne def nañ ma ko sama àdduna. C'est la plus grave injure que j'ai eue dans ma vie. Sport geeg Youssouf Bodian.
ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi ñu dooree ko ak football ki jiite fédération bi na janoo ak taskatu xibaar yi tey ci ngoon bu 16h jotee stade Léopold Sédar Senghor Abdoulaye Fall kon dina def xayma bokk Sénégal kon ci coupe du monde 2026 bi waaye tamit wax lan moo tax kon ñu daal di dàq kii di Pape Thiaw moom mi nekkoon attaquant gaynde yu Sénégal matalul kon ñaari at ci banc wu équipe nationale A bu Sénégal Amadou Sabar Ba di ñëwaat ci palmarèsam. octobre 2024 Pape Bouna Thiaw bokkoon ci adjoint yu Aliou Cissé yi ci noonee sax moom mujjoon nekk ci intérim bi ba tax na mu amoon ci ñeenti ndam ci diggante Malawi Burundi Burkina Faso ak Namibie jamono jooju fédération sénégalaise de football maître Augustin Senghor moo ko jiite woon ci noonee lañ ko confirmé mu nekk entraîneur équipe nationale A 13 décembre 2024 ci ñaari at yooyu moom ancien entraîneur bu NGB def na ay résultats yu am solo ci match officiel yi am na ci ñaar fukk ak benn match mu am ci fukk ak juróom benn ndam ñaari match nul ak 3 défaites teg ci ñeent fukk ak juróom ñaari but Sénégal 4e participation coupe du monde gannaaw ndam lu yaatu li amoon na ko ca RDC ñetti bal ci ñaar ca stade des martyrs bu Kinshasa ay défaites nag mi ngi ko dooree ci coupe du monde 2026 bi moom Pape Bouna Thiaw suñu digganteeg France ak Norvège ci noonee élimination 16e de finale bu Sénégal bi ñu doon dajeek Belgique loolee tamit bokk na ci bilan wam di fàttali ne Pape Thiaw mësul ñàkk benn matcham ci CAN Maroc 2025 bi ñu génn la ca gën a neex CHAN 2023 équipe nationale locale bi nga xam ne moom Pape Thiaw moo leen jiite woon ñoom ñoo jël ndam la te mësuñoo encaissé benn but muy compétition woo xam ne moom Pape Bouna Thiaw moom moo nekkoon entraîneur ba tax na daal moom mooy entraîneur Sénégal bu njëkk wala sax moom kese moom moo mës a gagné ñaari coupe d'Afrique des nations. Amadou Sabar Ba Sénégal toog na waaye coupe du monde bi mu ngi wéy ca États-Unis altine bi amul match demi-finale yi dinañ door mardi 19h France Espagne mercredi Angleterre mooy daje ak Argentine mi yor raaya bi. football ci jigéen ñi jongante nañu final championnat 2e division Dorade bu Mbour moo ko gagné dafa daan kon Olympique de Ziguinchor ñetti bal ci ñaar équipe mbouroise bi ki koy tàggat di Jean-Pierre Correa. le fait que xale yi gagné nañ ko mbégte la je suis fier de ça xam nga football d'habitude final beneen affaire la du championnat ça on fait un bon parcours en championnat mais bu dee final beneen affaire la ne souvent da ngay bëgg a gagné ba nga perdre bi ñu jëlee 1-0 bi ñu duggee ci verset dañ leen ne def leen ko comme un match amical vous avez joué des championnats plus difficiles donc ci final rek la fête la normalement vous allez gagner. léegi yéeg ngeen ci Ligue 1 bi. waaw mën nañ xam nan ngeen ñu waajalee saison prochaine. bu fekkee équipe Dakar yi bàyyi nañ ma dinaa continuer mais bu fekkee ne lu ma liggéey équipe Dakar jël ko sans dara amul benn protection du ma gaaw a yëg Dakar Sacré-Cœur AFA mais ñëpp samay kii la ñuy utiliser les meilleurs buts de l'équipe nationale yëpp ci man la ñu jógee la fédération boo bëggee dem on te libère. maire Mbour ba mu faloo ba léegi ba mu ñëwee fekk subvention dërëm musuma ko jox et c'est voté par la municipalité de Mbour par les conseils municipaux benn aide la am muy la Ligue de Thiès. Olympique de Ziguinchor moo mëne woon ñu daal di ko fekki ci score bi daal di ko raw waaye seen entraîneur moom ànd na ak fair play Mamadou Lamine Sonko li wuyoo. xale yi joué nañ wan nañ ne seen jàmbaarite ci biir terrain bi di ci bég trop ay xale yu ndaw moyenne d'âge bi 18 ans la donc alhamdulilah di leen ne di courage sport moo mel noonu tey ñàkk nañ suba borom mën nañu may ñu gagné di féliciter waa Dorade de Mbour di leen ne félicitations ci victoire bi quoi ñoo njëkk a dugal Dorade de Mbour égaliser ñu dugalaat encore Dorade mu ñëw égaliser par rapport ak suñu gardien bi ballon yooyu c'est trop facile pour moom yàlla loolu la dogal te noonu la fa war a demee ñu dañ koy nangu dogal yàlla boobu dañ koy nangu di féliciter suñu adversaire. yéeg ngeen première division. ñu bëggoon xam nan ngeen di waajalee yéeg bi pour année prochaine. ñu koy waajal parce que xam nañ ne dañ fekk équipe yoo xam ne ñooñu fa jiitu mais néanmoins nañ ko waajal comme il le faut parce que suñu objectif mooy maanaam ñëw des foofu noonu pas ñëw yéeg après wàccaat non mais dañuy ñëw pour des foofu noonu. kaddu ñaari entraîneurs yi Moustapha Fall moo ko nangu ñu fàttali ni Dorade bu Mbour ak Olympique de Ziguinchor déwén kon ci première division ci jigéen ñi ci wàllum football ci la ñuy yëngu ñu waxtaanee léegi karaté championnat nationaux yi ñu doon ko amal ci week-end bi Sadio Maris Ndiaye bu Ndakaaru compétition bi kon ngeen ñu mën a tànn ñi teewal Sénégal ci championnat d'Afrique yi di ñëw niveau bi baaxoon na ci kaddu kii di président fédération sénégalaise bu karaté El Mokhtar Diop. organisation bi jaar na yoon athlètes yi aussi wane nañ li nga xam ne loolu lañ doon préparé bu yàgg parce que c'est l'une des compétitions les plus relevées championnat Sénégal la donc c'est tout à fait normal mais liñ gis dal na xel par rapport ak
préparation championnat d'Afrique yi nga xam ne commencé woon nañ ko donc gis nañ ne yenn ateliers yi entraîneurs yi dañ liggéey ak athlètes yi feeñ na ci compétition bi donc loolu moo tax relevé l'arbitrage également parce qu'on a beaucoup d'arbitres continentaux et mondiaux ce qui fait que niveau qualité des combats qualité arbitrage moo koy andi donc loo am ay arbitre yu baax rek niveau bi day gën a kii et puis combat yi day gën a serré pour nga gagner il faut nga wane lu leer donc liggéey bi day continuer am nañ ay échéances championnat d'Afrique au mois de septembre à Alger en Algérie et puis les championnats du monde cadets juniors espoir yi nga xam ne moom moo war a am Pologne avant ñuy def coupe du monde bi nga xam ne par équipe senior la mais liggéey bi commencé na et dinañ continuer ak entraîneurs yi xool ci yan base la ñuy gën a insister dinañ def ay camps d'entraînement yoo xam ne dañ koy organiser sur benn jour souvent sur un week-end et tout en attendant ñuy def le grand regroupement peut-être au niveau du SNEIPS de Thiès pour mieux préparer la dernière ligne droite. ñu des ci sport de combat yi bëre door démb ci dimanche bi ci arène nationale ñam balo moom moo daan kon ki di Mbaye Gouy Gui ci kaw ci combat préliminaire yi Petit Lo di jarbaat ci Modou Lo moom moo daan ki di Coly Faye 2 ay combat yoo xam ni kon Jàmbaar production moo ko organisé fii la ñuy yem ci xibaaru tàggat yaram yi. Youssouf jërëjëf ñu ànd léegi ak soxna Anna Rocha ci xibaaru cosaan si